Serigne Saliou Seck. dalee nag jàmm F24 fépp ci yéenekaay yi nu xëyandoo l'Observateur ne F24 kuréel la gu ëmb gaayu fari ci kujje gi ak ci société civile bi démb lan woote woon am ndaje ca place de la nation mbooloo mu bari itam demoon wuy ji leen yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne li leen taxoon a jóg moo di yëkkati seen kàddu ba àdduna bépp dégg leen ne njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall wërta bokk ci élection présidentielle yu atum 2024 leader ya fa nekkoon ku ca nekk itam bëgg a jëlee kàddu wax nga ko manifestant yaatu wax ko ba noppi bind ko seeni pancarte waaye journal U15 Angle Corniche bi nee na mbir ma am nag lees waxul yemul foofu ndax nag dañ faa yuuxu Khalifa Babacar Sall ak Papa Djibril Fall Le Quotidien pootum mbir ne kay la waa Yewwi Askan Wi defe ca place de la nation ba ñëpp dégg leen gis ni itam réeroo am na ci seen biir waa Pastef di pro Sonko yi ñoo doon yuuxu Khalifa Babacar Sall ak Papa Djibril Fall L'As Quotidien liy dëgg daal moo di Yewwi Askan Wi éclaté na niki démb ndax doon xaxarante ci seen biir Les Échos ne li ko waral moo di Khalifa Babacar Sall ak Papa Djibril Fall ñoom la fa waa Pastef doon yuuxoo dinaan warunoo jël kàddu Sud Quotidien ndaje la moo xam ne si bari woon na lool mbooloo bari woon itam lool coow Tribune yéen kaay ne F24 li nu dajale démb ci mbooloo waaye Yewwi Askan Wi mësuñu koo def journal L'Info ne mbooloo ma bari woon na ba àgg ci lool waaye itam ndaje ma na mu jeexee rafetul ñoomu neen ñoo fa daje woon bëggoon na xaxar président Macky Sall far doon xaxarante ci seen biir lii Quotidien tey laa leen di wax la waral coow la démb ca place de la nation journal bi ne Ousmane Sonko mi leader bu Pastef ak Barthélémy Dias jege lool Khalifa Babacar Sall jamono ji ñoo neexoowul ku nekk yaa ngi live di léebu sa morom loolee itam moo wàll si ba ca F24 gaay Pastef yi ñoo mënatul dara ci Barthélémy Dias ak ku ànd ak moom te Barthélémy Dias ku nekk xam na diggante ma Khalifa Babacar Sall lii tax ba Pastef ak taxaw fi mu toll comme safara ak caas enquête yéen kaay ne F24 kay woote nan mbooloo itam wuy si leen ñu waxit la ñu bëggoon ba ñëpp dégg ko waaye la ca ñuul moo di lan doon yuuxu Khalifa Babacar Sall ak Papa Djibril Fall Déthié Fall ne loolee du dëgg te du yoon Déthié Fall ne Khalifa Babacar Sall guddil na leen ba cëgal na leen te bu Yewwi Askan Wi egsee ba fii dégg daal ci ñaari élection yi nu weesu nan ko gërëme moom Khalifa Babacar Sall tax na ñu bari nekk député wala maire te ba fii moom Khalifa Babacar Sall dara la nekkagul lii tax ba Déthié Fall ne kon du ay teggin ñu koy ñàkk war ma moom Khalifa Babacar Sall ak di ko mbëlee Vox Populi ne waa Pastef la booy Ousmane Sonko yi daal coow li am jamono ji ci diggante Barthélémy Dias ak seen njiit moo tax ba ñu guuxal ko mer moom Khalifa Babacar Sall journal bi ne waa Pastef daal da ngay ànd ak Ousmane Sonko di wax lu ko neex di wax lu mu bëgg a dégg lu ko mooy ñoom ñuy yàq la musiba ndax ñoom Sonko rek la ñuy topp surtout ne moom Ousmane Sonko gassa gi mu woote woon kay mujjee naa tàbbi ci seen biir yéenekaay bi ne monte nag bi ñuy waajal mbir mu ni mel li ñu bëggoon ñoom leader yi moo di Khalifa Babacar Sall bañ a jël kàddu gi moom njiitul taxawu Sénégal mu lànk ne leen dafay wax te nag bu ñu yaakaaree ne li ñu def démb mooy tax ñu mën a jaamaarloo ko président Macky Sall ñoo ngi nax seen bopp Walf Quotidien moom président Macky Sall Barack Obama woo na ko téléphone moom mi fi nekkoon njiitu réewum États-Unis d'Amérique te doon diisoo ko njiitu réewum Sénégal ci waxi ñetteelu mandat Tribune yéenekaay ne dëgg la Obama woo na Macky Sall ndax fi mu toll muy Amérique di France dañuy bàyyi xel li am fii ci Sénégal réewum Sénégal moom la Idrissa Seck bëgg a jiite atum 2024 ndaamal Kajoor waxtaan wu yaatu la seq ak waa E-Média bés bi la jour xëy di dellu si waat ci ponk yu bari yuñ fa waxtaane Ousmane Sonko dellu si na ci daan yi yoon gàll ci kawam Les Échos yéenekaay moo ko bind journal bi yokku ci ne Sonko utali na Cour suprême ngir jéebaane fa daan bi nu gàll ci kawam ci coow li doxoon ci digganteem ak Mame Mbaye Niang ba tax ñu bari am xel ñaar ne du bokk ci élection présidentielle yu atum 2024 Walf Quotidien meneen mbir mi ngi koy xaar mu di coow li dox ci digganteem ak Adji Sarr ñu nar koo àtte ci kanamu chambre criminelle ya yéenekaay bi ne yoon moo ngi ci tànki jàpp ko moom Ousmane Sonko Vox Populi ne Alioune Badara Ndao mi fi nekkoon procureur ci ay jamono moo xibaar ne Ousmane Sonko dañ koo bëgg a jàpp te loolee ay farandom waruñu koo seetaan Libération yéenekaay ne ki nu jàpp ba fëgg ko mandat dépôt koy moo di Oustaz Assane Seck liñ koy toppe moo di woote fitna Sud du Quotidien ministre bi ñu dénk wàllu yoon di Ismaïla Madior Fall nee na Sénégal am na junni bracelet électronique fi mu toll itam am na juróom fukk yuñ ko joto takkal Ada Fass moom ay monote lañ ko takkal L'Observateur ne mbër mi di Ada Fass élément yu commissariat urbain ba nekk ca Saly Portudal Gëcë Mbuur ñoo ko teg loxo di ko toppe mbirum sàcc agression ak association de malfaiteurs